salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw jori naka mu. sant yàlla rek. siyaare de. alhamdulilah. kër Pape Birahim laay laaj ci fii nii Colobane bi Baye Laay. Pape Birahim. waaw fii nii ci Baye Laay bi mooy fii. booy bi yor rasta yi. non non mooy la non wala xale. waaw booy du mooy xale. Pape Birahim kilifa la kooku mag la. ah waaw kooku. dañ maa yóbbante ci moom xamoo ko. waaw. ah mais sëñ bi nga baal ma de. waaw. yow am na lu ma yàlla wan. lan la. xamoo ma xaw ma la quoi mais am na ay sarax yoo xam ne nga ko war a def soo ko defee. waaw. ci li ngay yóotu nii di nga ko gaaw a jot quoi. bisimilah yow la ñuy déglu. ma bu ci njëkk da ngay wut téeméeri sax. maam saxu 12 quoi téeméeri sax. waaw. am ngay wut ak ñaari koy melentaan. sarax yi diisut yomb na bay bëgg a dee. waaw. ñaari koy melentaan. nga togg ceebu jën boo xam ne ñeex pookutaan lañ ko ñu liggéey. waaw waaw. fexe rek. sa yow lan la. ñeexu pokkutaan waaw. man ma lay dimbali ngay ne fi di ay waxu ñeex pookutaan am na yomb na. da ngay togg boo toggee nga def ko ñetti ndab nga saraxe ko. gars yi woo ko gars yi ay xale yu ndaw ñu lekk ko. boo ko defee incha allah. li ngay yóotu di nga ci jot. xam naa ay affaire këyit ngay lijjanteeg yooyu noonu quoi. def ko dégg nga léegi loolu bu ma ko deful man ban méthode moo ma ciy fekk. maanaam li ngay lijjanti sotti. yow yaa mën a xel. waaw bi ci des mooy. waaw. da ngay wut kii juróom-ñaari karaw cokk mbot. nga suuroo ko. déggu ma la. juróom-ñaari karaw cokk mbot nga suuroo ko. yaa mën a xel dëgg. yow sëñ bi yow man xam nga ma yow man may kilifa di wax la wax nga naa ma damay fen. waaw dinaa ko def. boo ko defee di nga am li nga bëgg boo ko defee doo am dara sa bët yi xonk yi nga mel ne kuy toog ataaya nii. kii man xamuñu ko mu naa ma ay karaw yu bokkutaan ak kii day fen kii ni ma ko gisee mbaxanam mu dëng bii ci tër yàlla lay doon kii du sëñ